mbokki internet yi rawatina yéen ñiy topp sunu chaîne bu bees bi di deuxième vision ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di bëgg lool ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci émission bi tudd wala sunu làkk di leen sant nag bu baax ci appréciation yi ñu ngi koy gis bu baax ci message yi commentaires yi partout ñu ngi koy gis nga xam ni yéen ñi nga xam ni yéen ay topp émission bi di wolof suñu làkk gis nañ ni yéen a ngi ciy jariñu bu baax a baax loolu lépp nag mu nekk ndam loo xam ni ñu ngi koy sante suñu borom te di ñaan yàlla mu law ba yéen ñëpp ñu mën ci jariñu ñu ànd ko ak yéen ba ngeen mën ci jariñu ñun tamit ñu mën ci jariñu ngir ñu mën ci xam suñu démb waaye tamit fexe ci defar suñu tey ak ëllëg chaîne bi di deuxième vision nag mën nañ ni dafa particulier trop maanaam dafa wuute lool ak yi ñu taamoo gis loolu nag jox na ko jëm bu baax waaye itam dina tax képp koo xam ni lii di mbatti français bi naan ko culture wala xam-xam français bi naan éducation moo la soxal ñor la lépp mu dëppook suñu dund ñun nit ku ñuul rawatina fii ci Sénégal lépp loo ci soxla ñëwal fii ci chaîne bi di deuxième vision dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan yaatal ko jottali leen ko yéen ñëpp ngir ñu mën cee jariñu suñu troisième numéro wolof suñu làkk nag muy bu tey bii comme ni ñu leen ko jundewoo ci suñu premier numéro que émission bi dina wax ci culture wax ci histoire waaye tamit dina wax ci làkk yi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi rawatina làkk wolof bi nga xam ne moom lañ tuddee émission bi li mu làmboo ay waatam baataan maanaam vocabulaire ngir gën a ñaax suñu bopp ñu gën a fonkaat làkk wi ndax comme niñ ko daan waxee ci émission yi rek bëri na loo xam ne njariñ laa ngi ci biir te buñ ko xamee dinañ mën a weesu fii ñu nekk ci suñu dund gi tey nag suñu émission wolof suñu làkk dafay jëm ci jëmmi làkk wi ci boppam ñun ñëpp xam nañ ni nag làkk wii di wolof dafa nekk làkk woo xam ni baat bu ci nekk rek ëmb na mboor mu bari boo xam ni dafa sos baat bi maanaam lépp lu ñu wax ci wolof rek rawatina ci léebu yi am na fu mu jugee loo xam ni histoire wala ay jaar-jaar moom moo waral ñu sos léebu boobu ba ci jamono ji ñu koy wax donte am na ñoo xam ni xamuñu dëgg-dëgg fa mu jugee waaye du tere ñu xam liñ ci jublu saa yu ñu bëgg a jëfandikoo léebu yooyu ci léebu yooyu nag dinañ leen ci jagleel ñett ci suñu ñetteelu numéro bii di wolof suñu làkk ngeen xam ñetti léebu yooyu lu muy tekki ak kañ lañ ko war a wax waaye itam fan la léebu yooyu cosaanoo fan la soqi ko wala naka la ñu def ba léebu yooyu am ci wolof bi ci njëkk nag moo di musiba maba kumba ñun ñëpp dañuy faral di ko wax musiba maba kumba dugg nga ni musiba maba kumba wala nga ni yaa ngi ci musiba maba kumba wala léeg-léeg nga ni lii de mooy musiba maba kumba saa yu ñu ko waxee ci jamono ji mooy musiba bu rëy bu ngande bu jéggi dayo musiba boo xam ni kenn xamul fu mu yem ci taraay wala ci mettit léegi nag fan la léebu boobu jóge musiba maba kumba fan la jóge kan mooy maba kumba ak lan moo tax ñu naan musiba maba kumba Maba Kumba jenn waay la woon jurayoon xarum séeréel fekk waa dëkk ba tere woon nañ ko mu bañ Maba Kumba nag amoon na ñaari soxna bu ci nekk amoon na benn bant bis ñëw Maba Kumba tëral xar moom ñu ko tere woon mu daal di koy rey léegi nag doomi aawo bi daal di woo doomu ñaareel bi ni ko kaay ma wan la ni baay def xar mi daal di tëral doomu baay ji rey ko ca pindu teen ba léegi nag ñaareel bi nga xam ni dañu rey doomam mu jël doomi aawo bi moom it daal di koy rey ku ci nekk nag sa doom daal di faatu aawo bi ak ñaareel bi ñu tàmbali songoo di xeex ca pindu teen ba bi ñuy xeex noonu songoo bu metti aawo bi di bëmax kii di ñaareel bi ca teen ba far ànd ak moom daanu ca biir léegi nag Maba Kumba daal di daw fàqee ca dëkk ba wuti teen ba bi Maba Kumba agsee dafa daal di jël goj bi takk ko ba mu dëgër fas yéene dugg ci biir ngir génne leen mu jàpp ci goj bi di dugg ndànk fas yéene àgg ca biir waaye goj ba dafa jekki-jekk daal di dagg mu tàbbi ca biir fekki leen ci noonu waa dëkk ba yépp nag àndandoo wuti teen ba ngir fas yéene wàllu leen noonu ñu taxawee nag ci pindu teen ba waa dëkk ba yépp wala ña ci ëpp ci la pind ba daal di màbbee ñoom ñëpp tàbbi ci biir moo tax wolof ni ndagam wala ndoo wa tàbbi ca teen ba waxuma laa ña ca pind ba pind nag moom mooy buntu teen beneen léebu bi ci topp muy ñaareel bi mooy gisuma la mbaaw ñu ci bëri dañ koy wax wala ñëpp sax fan mooy mbaaw ak lan moo tax ñu naan gisuma la mbaaw lan moo xewoon mbaaw jamono yi xareb 39-45 sunu maam ya demoon ca xare ba te bi ñu paree tubaab yi waroon leen a fay fale ca tata caaroy tubaab yi dañoo jàpp benn guddi ñëw ca biir tata ba ñoom ñëpp ñu daal leen di boom rey ca ñu bari lool ndax lan ndàmpaay yi nga xam ni moom la ñu doon laaj gannaaw ba xare ba jeexee ci ndigalu tubaab yi mbaaw nag moom moo nekkoon gannaaw tata caaroy tata moom mooy camp caaroy mbaaw nag moo nekkoon dëkkuwaay ba ci biir tata ba nag fa la bomba xewe woon léegi nag ña nga xam ne ñoo nekkoon mbaaw ca guddi ga yàlla def na jotuñu leen a boom ndax fekkewuñu ko guddi googu nekkuñu woon ca biir camp ba foofu nag la léebu bii di gisuma la mbaaw soxi ko nga xam ni jamono jooju ku ñu gisul woon mbaaw rek xamal ni dee nga ca bomba kon mën nañ ni mbaaw moo nekkoon rawukaay ba
ñu jël suñu ñetteelu léebu bi muy aatu réer na. aatu réer na suñu jamono ji buñ ko dee wax mooy bu ñu jëlee kenn ni ko yow yaay aatu wala ñu ni yow de yaay aatu réer na mooy yow dem nga da ngay dem te dootoo ñëwati réer nga ba faaw. loolu nag am na lu muy wund dem na sax ba jamono jii ñun ñu soppi ko léeg-léeg bu ñu gisee koo xam ne dañ koo gëj a gis lool ab diir bu yàgg bu ñu ko gisee rek dañ naan aatu feeñ na. lan moo tax ñu naan aatu réer na kan moo nekkoon aatu ak nan la réere woon lan moo tax mu réer loolu lañ leen bëgg a leeralal tamit muy suñu ñetteel doon bi mujj ci vidéo bii. mu ngi tuddoon Atoumane Fall am mbër la woon dëkkoon kër Madaaro mu ngi bokk ci Kajoor. Atoumane Fall nekkoon mbër mu am doole am xadar am fit bu jéggi dayoo amoon jëmm lool ba boo koy xool di teen ca kaw da daan wër mbappat yi di daan mbër yépp di toj mbappat yi benn par benn ku mu daan bëreel ba jàggi la da daan wax teeñ leen ma xool fu ma koy daan. am bis fale ca làmbaay mbappat mu rëy xew fa kii di Atoumane Fall am fa itam ku mu fa war a sëggal bëre waaye nag li rax ci jàmmaarloo boobu moo di ki Atoumane Fall waroon na daje ci biir géew bi bëre kenn xamu ko ca dëkk ba kenn xamul ay mbokkam kenn xamul sax ku xam ay mbokkam biir làmbaay ak la ko wër kenn mënul la wax fu mu bàyyi ko wala fu mu cosaanoo. ci noonu ñi àndoon ak Atoumane Fall taxaw temm ni yow Atoumane doo sëgg bëre ak mbër mi waaye Atoumane rek ci xadar jom ak fit wu jéggi dayo wi waxtaan ak ñoñam defal leen ngir mu sëgg bëre xamal leen itam ni dina ko daan jël bu set yóbbu ndam li Kër Madaaro. ci noonu ñu ànd ak Atoumane ci li mu bëgg mooy bàyyi ko mu bëre ak waa jooju nga xam kenn xamu ko ñoom ñaar nag seen bëre ba yàggul dara kii di Atoumane Fall daan ko jël bu rëy waaye nag bi mu daanee mbër moomu ca saasi Atoumane Fall am lu ko dikkal xel mi dem ci saasi maanaam daal di dof summeeku sànni ay yéreem daw wuti àllub Kajoor ba mujj réer kenn xamul fu mu féete ndeysaan. Aatu moomu nag moo nekkoon taawub góor gi Massamba Dieye Fall moo tax ñu naan Massamba Dieye amul sens ndax amul ku ko wuutu ca guy ga foofu la aatu réer na soqi ko. dinañ koy faral di dégg ci wayi làmb yi ñu naan aatu réer na kuy doon Massamba Dieye guy ga liis na. lii lépp nag dafay tekki ni làkk wolof dafa am ay mbóot am lu mu làmboo yu am solo yoo xam ni xajul rekk ci wenn xët dafa nekk làkk wu am daraja làkk wu am gëdd te it moom moo dal làkk yi nekk ci Afrique yi yépp. li ko waral nag mooy suñu làkki Afrique yi dafa am liaison dafa am lënkaloo bu am solo boo xam ni daf ko am ak suñu mbattiit maanaam suñu culture yi suñu cosaan yi. bu ñu paree nag ci leeralal leen ñetti léebu yi nii lan lay tekki ak fan la ñu cosaanoo dinañ leen xamal tamit lan lañ ci mën a jariñoo lan lañ ci mën a jàngatee bu dee bu njëkk bi mooy musiba màbba kumba liñ ci mën a jàngatee rek mooy li wolof naan tere mu të bàyyi mu gis ndax ñun ñëpp xam nañ ni fii ci Afrique dafa am ay tradition ak ay croyance yoo xam ni daf fi yàgg ay gëm-gëm yoo xam ni daf fi yàgg nekk fi mala yi nga xam ni ñooy nekk suñu biir di dund ak ñun ci biir Afrique yàlla dafa def xeet wu ci nekk rek am woo xam ni yow dañ la koy jagleel maanaam aw tuur lay doon ci yow loolu nag fi lañ ko fekk moo waral Maba Kumba bi ñu ko teree mu rey xar moomu bi ñu ko reyee gis ngeen li ko dikkal gisuma la mbaaw it ni ki noonu maanaam boo bëggee waxee nit ci benn anam boo xam ni da nga ko bëgg a wax ni amoo sens wala yaa ngi woon ci yoon wi waaye lépp yàqu na loolu mooy gisuma la mbaaw li ñu mën a jàngatee ci aatu tamit ñi nga xam ni dafa réer ndax da doon bëree koo xam ni xamu ko doonte ñi mu àndaloon bañoon na ndax xamuñu ki mu doon bëreel waaye fexe na ba wax ak ñoom defal leen xamal leen ni dinaa ko daan liñ ci mën a jàngatee rek moo di nguur gu dul nguuruk yàlla dafay jeex te it doole lu mu bari am na fu mu yem waaye itam comme ni ma ko waxee ci lébu bu njëkk bi moo di Afrique dafa am ay réalité yooyu nag moom moo dal Atoumane Fall mi nga xam ne taxaw na di sëgg bëre koo xam ni kenn xamul fu mu jógee ndax fii ci àdduna bi sax laay wax bu ñu jàpp ni ay nit rek kay dund am na ay mala am na leneen ak leneen luy dund ci suñu biir ñoom nag yàlla dina leen may kàttanu ñuy soppiku mel nu mu leen neexee loolu nag xëy na moom moo dal Atoumane Fall ba leneen loo xam ne du nit sax moom moo taxaw nekk yor jëmmu nit yor jëmmu mbër taxaw ci kanamam bëgg bëreek moom ndax lenn rek moo ko yëkkati mooy fexe Atoumane doole jooju ak fit woowu wala gëm-gëm boobu mu gëm ni ku taxaw ci kanamam mën na laa daan jël bu set wecc ànd ko xel mu dal te it di ko ndamoo fu mu toll loolu rek la bëggoon a dindi ci moom moo tax it daje naag moom wan ko ni ko doole du wéy mbokk yi kon loolu lañ leen indiloon ci numéro tay bii di wolof suñu làkk di leen
jaajëfal bu baax di bég lool ci topp gi ngeen ko topp di sàkku tamit ngeen abonné bu dee abonné goo leen ngeen activer cloche bi di partager vidéo yi ndax am nañ mbébétu lu bari ñu xamal leen ko te bëgg nañ mu yaatu ba ñëpp jot si Deuxième Vision nag chaîne la ci biir chaîne yi waaye tamit xar kanam bi ak la ca biir lépp wuute na ak yeneen xar kanam ak lañ nekk ci seen biir ñun suñu bos dañu ko jëmmal ci askan wi jëmmal ko ci suñu dund jëmmal ko ci suñuy gëm-gëm jëmmal ko tamit ci suñu cosaan ak aada loolu lépp nag defuñu ko lenn lu dul ngir fexe ba xam suñu bopp sàmm suñu bopp ndax xam-xam bi gën comme liñ koy waxee rek mooy xam sa bopp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro Wolof Suñu Làkk jërë ngeen jëf